بسم الله الرحمن الرحيم. samedi 25 Muharram 1344 ci la Seyd Mouhamadul Mansour gane àdduna ci xamariya daje 15 août ci hijriya la ñuy wax ci hijriya daje 15 août 1925 ci miladiya mi ngi génn àdduna ni nga ko waxee 8 décembre 2012 soo connecté daf lay jox 24 Muharram samedi de bis bi mu ganee àdduna ci la génn àdduna samedi 24 Muharram 1434 gis nga nafsul adat chiffre bi nga am 1344 daanaka ñaari chiffre yenn yi ñoo weccoo ñëw dugg ci digg bi bët set di la 25 muy bis bi xanaa bi mu gane woon àdduna ñu denc ko boromam mooy day mel ni danaan guddi gi doo jeex muy guddi altine gi ni ko Sëriñ Habib waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam altine la gane àdduna altine la génn àdduna wa qiila fi hubbihi même date bi sax fukki fan ak ñaar ci rabiul awal ci la wuy ji borom Cheikh na Tijani alxames la gane àdduna ci la génn àdduna waaye moom façon bi dafa yéeme jàpp sa bis jàpp sa weer jàpp sa date ñett yooyu mu boole moom ayatu moo tax ma wax ci arabal ba ma ne fii kadim min muharramin shukra rabbi malikan yowma sabtihi ajabani fii kadim min muharram ci la génn àdduna 24 muharram shukra rabbi lu ko góor gi waxoon Mansuuru santal yàlla shukra rabbi boo ko déchiffré mooy atam si daji ci la bokk shukra rabbi mbir mu may làmboo sant sama borom lu kéemtaan la moo tax ca matlaaba dama wax ne amru hadihi lxayaati amrun ajibu ma ala xaalatin yaduumu nuaani zalzala al arda walquluba jamian wa kasa alxuzna talwujuha araani nabaun jaa min faransa sabaxa fa athara alxilaafa kulla makani min samuutin ilman wa naafin jihaara awa qaalu fa mislu lawali thani fa azala alxilaafa abdul azizi istala kullu man alayha li fani gis nga xabaar bi bu mu jibee yàlla dafa dajale ñi saxal ak ñi weddi ci benn kàddu mooy fa mislul awwal athani ñi weddi dañ ne demoon na fi France di faju ñu tàggee ko dara amu ci waaye ña xam le xew ne maam Habib yàlla nga ko jële woon foofa ca France bisu samedi magam Seydi Jamil bu dee ci Sénégal nga ne bisu 8 décembre ba tey ci yooyu yépp bu ci ne day junju ne am na maqaama yu mu donn ci ñoom waaw kon boobu loolu laa ciy doyloo ñaar juróom-ñetteelu fan bi ñoom Haji Baydi dañ ma woo ci jumaam ci golf ne dañu bëgg a def ay kaamil dimbale ñu it nga def waxtaan ci moom Tiwaawan de du wét kon nag naa dem foofu te foofu amoo fay benn njariñ it ñu ñëw bi ñu defee kaamil yi lu mat ñetti kaamil dog yañ fa def yépp ci njiitul imam Mouhamadul Amin Sakho ñu ne naa ci sànni kàddu ma ne leen Serigne Mansour man xawma luy wilaaya bay lijjanti wilaaya xam-xam it tuutu naa ci wax xam-xam waaye kilifa dañuy jànge ci moom ma ne leen bu dee ci wàllu shaxsiya boobu personnalité boobu li ma jànge ci moom te ni ko Habib waxe bokk nañ daan fanaan ca saal bu magam ba booba amagul kenn amu ci nekk ci ñoom bokk naa ci li ma jànge ci moom ne ku amoon jom la bind boobu ndaw ñépp war nañ ko jànge ci moom jom xamoo ku toog
ngay dégg ku ne man sama tante man rek la bañ, sama yaay man rek la bañ sax, sama baay man rek la bañ sax, danañ ci egg ndax ñàkk jom. moo ko nettali ci làmmiñu boppam. xam nga ku gane àdduna gimmee fi mu gimmi am cheikh bu mel ni Cheikh Ahmed Tijani ku ne xam na ne kéemtaan am mag ju mel ni Cheikh Mouhamadunil Moustapha Jamil, am rakk bu mel ni Seydi Abdoul Aziz, yal na yàlla dëgëral leen yokk seen leer. moo wax ci làmmiñam nettali ñu ko ne Seydi Jamil egg naat ci moom tekki gàllaajam takkal ko. lu ko may bu sa soon ci moom rëkk di ko rëkk du am lool ah moo ñu nettali ci làmmiñam. Serigne Abdou dina koy nettali lu bëri ne suñu maam soxna astukan bi muy génn àdduna bi ñu egsee ci moom mook Serigne Cheikh def ne leen ngeen góorgóorlu sànni leen lam leen di sànni ci kàddu ne waaye sama dénkaane la ma bëgg wax naa ko Mouhamadunil Mansour ah lu joma ko may jom jooju nag moo ko togg ci la taxawe li mu taxawe yëpp doon kéemtaan ci sàmm kóllëre gi ko góor gi dénk. xaafisan ahda cheikhihi wa abihi raiyan saahiran bi gayri hawaani. beneen bi ci des nga xam ne moom laa wax ne jële naa ko ci jàngaleem, du ma wax ay fànn de, mooy baatu wolof lañu ko daan wax. daf ne ndaw ñu ne ko si la béyk mu ne lu mu ëppalee mag na ko nëbb ba mu des teggin. ndaw lu mu ëppalee mag na ko nëbb ba mu des teggin moom na ko won ba mu doy. ñu defee ne foofu la yem mu caxal ñu ko wala boog mu léebal ñu ko. xale da nga koy léebal. mu ne doom góor ga dafa daje xale ba ca gaal ga, ñu dem tuuti xale bi génne kartaabalam génne jukki alquran tas tàmbali jàng, jël jukki jox góor gi mu ngi weex tàll ak bay jaw. nee na góor gi xoolaat ko ne ko ah doom de nga baal ma man jotuma jàng. nee na xale bi wëlbati ko xool ko ca ñàkk teggin ya ne ko ah góor gi yàgg sa bay jaw bii nga ne jotoo jàng, yow de sànq nga sa jamono, yow de góor gi sànq nga sa jamono. ah mu rus ndax dëgg la, waaye nee na ñu dem tuuti rek gaal gi bët. ah foofu de am na luñ fa soxla de lu dul jukki alxuraan. nee na góor gi siggi xool xale bi, dafa sëggoon de waaye fi ñu toll mën na siggi. nee na mu siggi xool xale bi ne ko doom ba jotoon nga mën ndox. nee na xale bi lewatali bët, ah papa de man jotuma man ndox. mu ne ko nga ne la ca gaal gi bët ah. nee na mu lewatali bët, góor gi def ni ñuy def rek takk ba def ko benn ëmb ci bopp.